dal leen nag jàmm mbokk yi si furle Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil ay xibaar mu mel ni rek comme ni ñu ko gisee ni ki bërki démb foofee ca RDC Congo mu di rek peine de mort bi nga xam ne daal nañ ko fay tëral ñoom ñi le mu mel ni rek ndekete ñi ay nit yu doy waar lañ ñi ngi doog a xam nag ñaawteef yi nga xam ne doon nañ ko amal ca réew ma ñu nekk nag ay nit ñoo xam ne mën nañ ne tooke lañ ci am réew maam daal gaz lañ ci am réew ñoom nit ñi le mu mel ni rey ga nag loo xam ne askanu congolais yëpp dañ caa daal di d'accord ginnaaw bi nga xamee ne kii di ministre de la justice daal dinay jël boobee dogal ñeel leen ñoom ñi le mu mel ni rek metti na waaye nag jamono ji da leen di noppal waaye nag mel ni sax ñenn ca ñoom jamono ji daal ña ngay wéy di amal ab guerre di wax ne moom leen maître bi kii nga xam ne moo di ministre bi daal di woo ci ab guerre leen woo ba tax na rek ñenn ca ñoom ña ngay daal di def ay ñaawteef ñu daal di rey benn journaliste bu siiw ca dëkk ba bu yoo ci rek ci turu ki nga xamante si ni moo di Patrick Adonis ñoom ñi ñoo ko daal di faat ñoom seen i mbokk maam daal ñi nga xam ne ñoo di ay kuluna rek di ay nit yu doon ay tooke ca dëkk ba ñi ki démb nag lañ leen daal di yóbbu ca àll ba dugal leen ci li nga xam ne moo di ab avion wàcce leen takk leen ci ay bant daal leen di tiire bal mu doon nag loo xam ne jamono ji metti na waaye itam rek mel na ni askanu congolais boobee daal mbégte lañ ca àndal mu mel ni ki démb nag doyoon na waar ginnaaw bi nga xamee ni kees yi néew yi daal nay génn ñu rangale ko plus de 200 personnes yoo xam ne dañ leen a daal di exécuté daal di leen jëbbal seen i mbokk mu nekk nag aw naqar woo xam ne ñenn ci mbokki ñooñu dund nañ ko ni kii démb ministre bi daal di jël boobee ndogal mu nekk nag ndogal boo xam ne jàpp naa ne boo wàccee ca dëkk ba nag jamono ji appliqué nañ ko ñëpp teg ci seen i gët mu mel ni rey gi dana fa jeex wala itam ko leen ko ñi nga xam ne ñoo di lee kuluna daal di jeex ministre bi yëkkati nay kàddu jëm ca mbir ma ak ñi nga xam ne def nañ ay ñaawteef yoo xam ne kenn mënu leen a jéggal ñu àndandoo teewlu yooyee kàddu. Vous savez, un mineur de 17 ans. Un mineur de 17 ans qui tue toute une famille. Quel sort lui réserver? Un mineur de 17 ans. Je dis qu'un enfant qui a moins de 18 ans, mais qui débarque chez vous et tue votre parent à coups de machette. Vous faites quoi de cet enfant? Entre ces mineurs qui a tué votre parent et un majeur qui a volé peut-être une poule, qui en principe devrait bénéficier de la clémence de l'État. C'est pourquoi moi je pense qu'au-delà de tout, il faut bien apprécier les cas. Ça c'est ma conviction personnelle. Qu'à un moment nous avons été emballés et nous devons nous regarder en face. Quelles sont les réalités de notre société et légiférer en fonction